luñ campagne woon la man nag damaa gëm ne Pastef dafa am loo xamante ne moom la jaay na askan wi muy lépp loo xamante ne luñ defoon la ci campagne bu ñëwee ci pouvoir bi rek lépp luñ waxante woon ak askan nañ ko diggee te Seydina Ousmane ci loolu la nekk dafa ñëw ne maanaam lépp loo xamante ne si muy caisse noire nan ko sécuriser pas du am mais nañ ko sécuriser ba kenn ku nekk xam maanaam la fay dugg ak la fay génn et puis it am na lu ma waxoon askan wi maanaam bu président buy dugg da ngay def sa déclaration booy génn nga def ko loolu nag su fekkente ne def na ko ñu dem ba ca biir Bassirou Diomaye Faye waxoon loolu dem ba ca biir na loolu noonu tey moom mënu koo def kon ça veut dire que ñun lu ñu jaayoon askan wi kon dañ ciy daal di génn ba set wecc parce que ni dama gëm ne maanaam lépp loo xamante ni moom nga campagne rek boo demee ba nekk ci pouvoir bi rek nga la waaye lan la nga diggoon askan wi def ko parce que lii lépp coow lii lépp mënoon naa ñàkk parce que mais lan mooy réalité pouvoir ah moom ba mu xamee ne réalité pouvoir la ma waxoon askan wi est-ce que loolu maanaam tey parce que lii nii c'est normal lii Sonko porté ni combat bi nii dafa war a de nekk loo xam ne nit lépp lu la dénk ah bala ngay dugg war nga mën a wax sa am-am booy génn nit war nga mën a wax li nga xamante sa am-am ndax yow dara yokku na ci wala lan la doon fay am na lu ci yokk wala lu ci yokk bu ko defee rek càcc jeex ci réew mi mais su fekkente ne dañ lay dénk benn affaire nga def ca la neex booy génn kenn dox contrôler loo ca def ak loo ci def loolu nekkul loo xam ne développement ab réew la ah kon nag lii ngi ngalawaay nga xamante ne si tey Seydina Ousmane mi ngi ko porté tey di ko xeex nan ko def mooy li war Bassirou Diomaye Faye bu ko deful dafa war askan wi parce que moo ko waxoon nit nag la nga waxoon sa démb bul ñëw ba ci pouvoir loolu dama koy sens def leneen kon la fa nekkoon nag dañ fay bàyyiwaat kon nag ngalawaay lii nii amul coow amul dara nan ko def na mu ware parce que mooy li war parce que ñoo ko jaayoon askan wi. ay kilifa lañ du lépp la ñu mën a wax tamit caisse noire bi. maanaam caisse noire bi d'accord ay kilifa lañ ciy dimbali mais caisse noire bi li tax ñu war koo saytu mooy que ni comme maanaam yow loolu noonu tey terewul nga mën ci dimbali ku lay dimbali lépp loo def ci caisse noire nga ne lii laa ci jël boo demee ñu ne lii ak lii kat laa ci dimbali diw loolu kenn du wérante wu ne maanaam caisse noire dafa am loo xamante ne si moo tax ñu wut ko ku néew doole wala ku ma feebar mënoo faj wala leneen ak leneen moo ko tax a jóg mais tamit war nañu ko encadrer ba nga xamante ni si tey ah nit du ci def loola neex parce que par na ci ñoo xamante ni caisse noire politique lañ ciy def bari na ñoo xam ne dañ koy politique kese dañu ñëw ne caisse noire bi dama ciy dimbali ay ji néew ji doole ñi feebar ñi def dara ñi nekk ci hôpital déedéet defuñ ci dara maanaam boo gisee pouvoir nga nekk ca soxla ay nit ci caisse noire bi ngay tibb di xëpp di jënd ay nit te loolu lañ gis ca yoon woowu kese lañ gis nii parce que bari na ñoo xam ne tey bu ñu demee parti pouvoir tey intérêt moo leen fa yóbbu xaalis genre bu fekkente ne nag caisse noire dañ ko ëffati ba nga xamante ne si tey la nga xamante ne si moom nga ca war a def muy dimbali ci ku feebar wala koo xamante ne si ay dëkkuwaay yoo xam ne yàqu na nga war ca mën a gis ba sa xaalis dimbali ñooñu loolu d'accord nan waaye nag dañ ko war a sécuriser ba nga xamante ne xaalis doo ko jël tey di ko pasar di ko jox ay politiciens ñu koy wër di ko politiquer du yoon waaw loolu moom wax dëgg yàlla nan ko topp lépp loo xamante ne ci war dañ ko def waaw di sant Seydina Ousmane nag ñun wax dëgg yàlla bari na loo xamante ne si nelaw woon nañ ci politique ñu ngi ci gër bëgg koy yeewu kon nag yàlla na ko yàlla jàppale rek ba lépp loo xam ne bëgg na ko ci gouvernement bi ci réew mi rek yàlla na ko ci yàlla jàpp ba mu yeggale ko ci jàmm ak salaam ñun ñaanal ko rek la ñuy def waaw ndax lépp lu mu def rek intérêt réew mi ko tax a jóg deful lenn loo xamante ne du intérêt réew mi kon nag lépp loo. sëñ bi nuyu nañ la. waaw feneen la. jamono ji coow bëri na ci mbirum caisse noire mbirum déclaration de patrimoine bu doon ay diggé yi nga xamante ne Pastef diggé woon nañ ko Diomaye ak Sonko bokkoon ci ñu ko diggee jamono ji waroo am seen biir noo ko jàngatee. waaw boo xoolee situation politique bi léegi nu mu demee dafa xaw a doy waa trop surtout coowal déclaration de patrimoine boo xoolee Sonko def na 3 déclarations de patrimoine mooy bi mu nekkee Ziguinchor bi mu nekkee primature ak bi mu nekkee président assemblée def na 3 déclarations de patrimoine te Sonko yaakaar naa ne léegi moom umpatul sénégalais yëpp yaakaar naa ne xam leen Sonko xam leen li mu yor waaw donte somme bi mu yor waxaguñu ko mais xam naa ne bis bu ñu ko waxee loxo daal gémmeñ danañ xam ne Sonko yoru dara te newul ma sax voilà mais nag Diomaye mi nga xamante ni moom moo doon incarné ne déclaration de patrimoine président dafa war a def déclaration buy dugg ak buy génn Diomaye moom tey moo taxaw ne mën naa def buy dugg mais buy génn du ko def waaw loolu moom vraiment sénégalais yi moom xaaruñ ko woon ci moom sénégalais yi li ñu xaar ci moom mooy mu def lim diggee woon comme que si bannière Pastef la demee woon ba nekk président de la république li Pastef waxaale woon a sénégalais yëpp da cee waroon nekk mais boo xoolee Diomaye Faye léegi dafa mel ni dafa am problème ak sénégalais yi te sénégalais yi defuñu ko dara bu dee dafa am problème ak Sonko kooku moom ak Sonko la waaw nañ seere seen problème mais li mu waxoon ak sénégalais yi taxaw campagne ko sénégalais yi topp ci Pastef
ñii ñu bëri sacrifice yi ñi ñàkk seen bakkan ñi ñàkk seen loxo ñi ñàkk seen liggéey ah wax dëgg yàlla waroon naa rus ñooñu ba léegi warul taxaw sax di wax problème mu déclaration de patrimoine dinaa ko def wala nu ma ko def wax dëgg yàlla xaaruñu woon loolu ci moom wax dëgg yàlla waaw. da ngeen am mbetteel ci moom wala aussi gisoon ni tamit réalité pouvoir dafa am. non man moom bi ma amee mbetteel ci moom yàgg na waaw wax dëgg yàlla man moom li muy doxalee nii gisoon naa ko bu yàgg boo waxoon ko gars yi naa ma non da nga koo bañ da nga kaa contre yow gëmoo Pastef non man noppi rek mais bañ demee ba jamono àtte ñu ñoom fi ma nekk lañ ñëw wax dëgg yàlla ndax boo xoolee Diomaye moom li mu waxoon na Sénégalais yi daal vraiment Macky Sall sax côté ne woon Macky Sall moom vraiment li mu waxoon na Sénégalais yi am na lu mu ci def sax mais am na lu bëri lu mu ci bàyyi woon mais Diomaye moom li mu waxoon na Sénégalais yi def ne dee moom du ci jaar xalaatu ko sax waaw. réalité pouvoir ñu bëri loolu la ñuy wax mais man damaa jàpp ne nit ki ni nga mel même boo nekkee palais sax noonu ngay continuer mel jikkoom ji nag daf ñu ko nëbboon quoi wax dëgg yàlla man moom bett na ma mais daf ñu ko nëbboon ndax boo gisee ma yàbba mbay maa ngi dégg mu koy wax mu ne moom Diomaye xamutoon jikkoom ji fan la ko dencoon waaw mais nag li ñu la wax nit moo lëndëm dëgg la nit mën nga nekk moom ay at dana am jikkoom la woon mais dana am yoo xam ne du la ko wan jamais lu dul dafa am bu amee nag wan la ko waaw nit moom tant que mu ngi ñàkk doo xam yenn jikkoom yi voilà. coow li daal li ma ko jàngate mooy comme loolu dafa nekk loo xamante ne si. woon ba tey jugu ci la mu waxoon ba tey jugu ca moom déclaré na ay yoon te kenn yëgu ko après lay soog a feeñ mais keneen ki nag moom moo war a def déclaré keneen ki bu ñuy wax moom la ñuy waxal na def déclaration génn dugg ak génn loolu mooy wax ji. médias yi nag bëri na plateau yi bëri na propagande bi bëri na mais dëgg yi fa mu tolloon jamonoy Laay Wàdd ay Mamadou Dia boobu internet bi yaatuwut jeunesse bi bëriwuñ parce que jamonoy Laay Wàdd jeunesse bi football lañ gëmoon ak fo conscient wuñu woon Ousmane Sonko bi mu ñëwee daf ñu yee dañu conscience xam nañ lépp am nañ connexion am nañ jot jàng nañ ñu ngi leen déglu rek émission bi waaye def mu xoole la ci jaaduwul ñu ne lii jaaduwul lii ak lii loolu mooy wax ji mais ñun nelawuñ de ñu ngi xippi di xool kenn propagande ñu kenn fayuñu tamit parce que am na ñu bëri ñu ci plateau télé yi wallaahi li ñuy wax gëmuñu ko dañ leen di fay ñuy wax parce que kàddu dëgg du bëri mais imagine toi koo xam chaque jour nga def émission est-ce que dëgg lay wax waxi dëgg du bëri benn rek lay doon àtte démb ak tey mais chaque jour plateau tangam sangam nañ xoolaat baax li ñuy wax. waroon na am diggante ak Diomaye ak Sonko jëm ci caisse noire ak fonds politique ñoom ñu bokkoon ñu ko doon xeex di ko ànd quelque part est-ce que Diomaye amul lu ko dab ci diggante bi. Diomaye daal président Diomaye daal la ñu noonu rek ñun daal ñu ngi toog ñu ngi xib suñuy bët di ko xool rek lu mu def baax na ñoo suñu président nag duñ ko manqué de respect mais ñun daal ñu ngi def suñuy bët ñun kenn moomuñu ñoo moom suñu carte kuñ neex lañ koy votel ku ñu jox xaalis nag man personnellement nii politicien bu ma jox xaalis ma lekk te du ma la votel xawle sama image bu baax parce que ñu si bëri nag du ñëpp nag mais am na ci ñoo xam ni alalu ndañ lañ yor ku ma jox ma lekk mais du ma la votel ki ma joxul laay votel muy Sonko ki ma joxul kooku laay votel loolu mooy wax ji Sonko moom la mu digge woon ba tey jugu ci mos a changé discours gaa ñoo dem ba ci biir changé te Diomaye ñi ko dar ñu ci bëri boo xoolee 2 ans si ginnaaw buñ sañoon du egsi fii jamono wëlbatiku rek moom na xoolaat xoolaat entourage am xool lim doxoon 2 ans ci ginnaaw ba xam jëm tey ji mu ngi ca loolu mooy wax ji quoi. président Ousmane Sonko lépp lu mu duggoon Sénégalais yi. xamante ne nee na lii la buñ ko ca jàppalee ëllëg ñëpp ci gis seen bopp. waaw affaire caisse noire bi dégg naa si dara dégg naa moom moo ko njëkk a def lu kenn deful foofu noonu primature ci affaire caisse noire yi loolu moom ñëpp ko moom wax na ko ñëpp teg nañ ci seen bët caisse noire bi loolu dañ ko war a auditionné mooy yoon waaw encore ensemble dañ ko war a tas ci yoon waaw waa ji warul ñëw jékki-jékki ne rek dugg ensemble yor na ay dossiers yu du jeex waaw loolu moo am loolu yëpp dañ ko déclaration de patrimoine bi loolu moo mujj loolu dañ koy teg à côté loolu continué wul seen 2 ans bi dañ ko war a audit waaw 2 ans kii bi seen 2 ans bi yooyu yëpp dañ ko war a audit ñu teg ko si yoon delloo xaalis askan bi mooy fooye xaalis askan bi lay noosee ni dem ensemble di fayee ko ay 50 millions bokkul ak yeneen privilège
di noosee xaalis askan wi te nekk Macky moo fi nekkoon jënd ay avion yu cher askan wi di dee léegi marché yaa ngi gis amul kenn kuy jënd kuy jaay rek ngay gis doo gis benn client léegi askan wi yaa ngi dee yaa ngi dégg xam nga loolu kiiwul baaxul ah di noon Macky day yàq askan wi ah Macky day yàq askan wi dafa ndóol dafa nii du lekk duñ naan léegi Sénégal yaa ngi nii kenn du lekk kenn du naan kenn du jaay ñu ngi nii duñ jaay marché yaa ngi nii doo gis benn client loolu la dëkk bi moo métti jamono Macky Sall dañ daan wax Macky day yàq alal askan wi day jëndee avion yi cher day def nii day def naa ñoom léegi ñu ngi nii di askan yaa ngi de waaw. Ousmane de moom la mu waxoon ba day jóg ba mu digg. vraiment mu ngi si wàccu ko président Diomaye moo dem ba si biir peut-être que dañu ko défier wala soit que ñu tegal ko programme boo xam ne bokkal ak suñu bos mais ñun suñu programme moo ko yóbbu palais te Diomaye toog na télé bu ne mu kaas loolu bu muy nekk ak président Ousmane Sonko mu wax ko waxti ko ay journaliste di ko si poser question mu koy wax ba di koy bind sax def ko ay test yëpp kon tey àddina su doxee tey bu mu nekk palais bu mu dugg palais tey ñu indi ko beneen programme bu dul suñu programme su fekkee dafa nar a défier loolu man dama jaaxal mais lu ma gënoon a neex muy président Ousmane Sonko nangu na jafe na lu mu doon wax démb ak barke démb te sénégalais yëpp xam nañ loolu gis nañ ko te président Ousmane Sonko mooy koo xamante ne soo dogee ñu ne révolutionnaire lu mu doon wax démb ak barke démb def si tegu bu muy xëy génn àddina loolu moo tax ñuy wax révolutionnaire nekkul koo xamante da ngay wax tey bu subaa mu deñ déedéet wala nga wax tey ay nit indi la beneen leneen nga ne non leneen loolu lay jël teg nga fàttal li nga waxoon démb loolu du révolutionnaire te Diomaye dafa àndoon ak koo xamante ne révolutionnaire la te moom moo doon taxaw ne Sénégalais yi xool leen kii mooy révolutionnaire kii la ñuy fal 2024 kii la ñuy fal fii ba 50 ans Diomaye moo ko doon wax kon donc Diomaye su demee ba tey mu bëgg indi programme boppam bëgg dindi suñu programme kooku man tiit naa si trop te gi nga président Diomaye dama ko yërëm parce que gi nga système dafa am doole te système Diomaye da koo xeex ba sonn système Diomaye da koo xeex ba dem kaso waroon naa continuer si xeex boobu mu doon xeex système mu téye ko parce que am na ku nekk si wetam am na ñu nekk si wetam Diomaye am na jeunesse boo xamante ne bëgg na système bi dañ Diomaye am na koo xamante ne yàlla may na ko te nitu yàlla la révolutionnaire la mu ngi si wetam bëgg na système bi dañ kon donc Diomaye système boobu suñu xeex ak moom ba téye ko jàpp ko yeew ko bu mu dëgër teg ko fële ñëw ne ko doxalal wallahi asi mënoon naa doxal te suñu vision 50 ans boo xamante ne dañ si dëxan lépp loo xalaat loo xamante ne rek tey mën na avancer loo Sénégal mën na avancer loo Afrique Diomaye da ko bëgg dem dindi teg fële indi li système bi doon dundee depuis ay siècle te loolu rafetul te loolu lañ doon xeex ñun loolu la suñu ay morom yoo xamante ne tey ñàkk nañ seen bakkan tey ñi am ay gaañu ñu ñàkk seen ay place loolu lañ doon xeex démb ak barke démb kon Diomaye moo war a xool réviseur am xoolaat nu muy doxale ak ñu ko wër parce que ñu ko wër ay nitu système lañ communiste yaa ngi si parti socialiste yaa ngi fi AFC yaa ngi fi ñëpp a ngi si te ñooñu dara soxalu leen lu dul seen poste seen intérêt mais du intérêt réew mi du intérêt maanaam sénégalais bi su feebaree war a faju du intérêt étudiant bi su jàngee bu pare war a liggéey du seen intérêt mooy loolu quoi moo tax Diomaye moo war a xoolal daal te gi nga doomu ndeyam bi da ko bëgg Ousmane heure bu waxee day ne delluwaatal sa kër Diomaye dellusiwaatal sa kër kon xam nga kooku bañu ko ki nga dem ba tuddee doom mu sentir na doom xol la nga jël ko tuddee ko moom itam mu jël lu rëy def lu rëy lu kenn deful mu defal la ko muy jël 16 palais jox la ko nga toog mu ne la programme bi nañ ko doxal 50 ans soo paree man ma jël Sénégalais ñun nañ àndal jeunesse bi Ousmane dafa defar jeunesse bi Ousmane dafa changé mental jeunesse bi changé na mental jeunesse bi jeunesse boo gis tey mu ngi concentré wu si nan la ñuy def ba suñu réew mi avancé nan la ñuy def ba système bi fi nekkoon mu deñ complètement ñu defar suñu réew
Ousmane si loolu liggéey guddi liggéey ko bëccëg ba defar seen jeunesse bi ba actuellement ne jeunesse bi dara mënutu leen rëcc dara mënutu leen reer kon Diomaye ngir yàlla xele la ndaw la dañ koy ñaan dara weesuwul dara jàllagul na dellusiwaat këram su ñëwee dara waa këram dañ ko fonkaat jàppalewaat ko mu réussir comme ni ko doomu ndeyam bëggee muy président Ousmane Sonko parce que président Ousmane Sonko tey su sañoon tey waxuma la sax Sénégal mais Afrique yëpp ay réussir parce que loolu la ñuy wax révolutionnaire règlement yi woy nañ ko woykat yu mag yëpp soo gisee saa bu ñu woy révolutionnaire rek koo xamante ne tey da ngay xalaat tey bu subaa mu deñ révolutionnaire da ngay dund ak moom ba ngay xëy dee ba am na ñoo xam dañuy dem sa bàmmeel sax tiim si